moom moo di sécurité bi ak loi d'amnistie bi nga xam ne jaaroon na fi tey Cheikh Moussa sécurité nekk loo xam ne du gendarme bi rek wala police bi rek moom moo ko war a daal di defal askan mais askan wi ci boppam ci seen gox-goxaat yi nga xam ne ñu nekk war nañ mën a renforcer aussi seen ñoom tamit seen sécurité. Mami xam nga kenn ku ci nekk mënuñu nombre de Sénégalais bu nekk ñu boole la ak benn policier wala benn gendarme bu lay sécurité. donc état mu la war mu sécurité aw askan ak seen alal loolu warteefam la. mais kenn ku ci nekk war nga mën a am habitude di veille ci li nga xam ne mooy sa sécurité d'abord. ba lépp loo gis ni dalul sa xel autorité bi. sa loi wu réew permettre na la ay yoon ay canal yoo mën a jaar ba am ñoo ko soufflé ñoo xam ne ñoom ñoo am compétence ci mën a taxaw ci loolu. ñu def ko. loolu nag mami dama naan su amul complicité lay doon wala benn naïf boo xamante ni xëy na sénégalais yi dañ dul xam seen droit wala dañ dul xam li leen war wala dañ leen doon ragal loo. parce que da ngay am habitude dëkk ci quartier gis lu dul yoon nga dem dénoncer ko ñu ne la ba ñu ñëw daaneel ñooñu ñu ne la diw moo la dénoncer. maanaam après kooku dundam day nekk ci risque. parce que kan la dénoncé ci lan la ko dénoncé ci lan lañ ko tegee loxo yan risque moo koy xaar est-ce que dina amati courage u dénoncé est-ce que keneen ku mel ni moom dina am habitude wala courage u dénoncé parce que après li ci fekk moroomam loolu nag damay jàpp ni régime yi fi nekkoon la woon jeex na parce que mami nañu xool gouvernement bu bees bi li ciy gën a rassurer nit ñi di gën a dalal xel. mooy xoolal kenn ku ci nekk poste bi ñu la namee jox la ko Khalifa da koy wax à chaque fois. sa xam-xam day màcc géeju ci wàllu woowu. wala soit que am nga ci benn connaissance bu am solo boo xam ne ni yow. gëstu nga ko. loolu nag su ñu ñëwee ci aspect bii nga ma laaj te mooy sujet bi soxal sécurité. général Birame Diop forces armées. lan la woon chef d'état-major. xam na luy armée xam na luy kaaraange. benn ban bi moment bi muy nekk ci forces armées moment boobu réew mi ngi ci benn tension politique boo xam ne metti woon na. am na armée bi taxawaay boo xamante nii armée républicaine la ñu am. intelligent am xam-xam ba pare doon ay patriote nga ñëw ci ki nga xam ne mooy général Jean-Baptiste Tine bi ñu jox ministre de l'intérieur mu yore lépp lu kaaraange ci biir réew mi. moom moo nekkoon haut commandant de la gendarmerie. période bi mu fay nekk tamit réew mi ngi woon ci tension. ban discours lañ dégg mu ko daan yëkkati. ci li nga xam ne mën na ko wax mu génn. ak ñi ko jege tey wax ci moom di def ay témoignages di ay morom ña nga xam ne ay takk dar leen yoo xam ne amaana sax ñenn ñi ngi en retraite ban taxawaay la amoon ci jamono boo xamante nii mënoon na am beneen gravité boo xam ne mbir yi mënoon na fa gën a garaaw ba mu mel ni sax après da cee jëlee sanction ci régime bi fi nekkoon mel ni dañoo kontaanul ci moom ci taxawaay loolu lay nuru ba waral ñu jëlee ko ci bopp gendarmerie yemuñu ci ñu nommé ko mu doon ambassadeur génnoon loolu yëpp nag mami ñaar ñooñu rek exemple laa ci jël beneen secteur boo jël ci gouvernement bi rek mën nga faa génne lu mel noonu te moo di ni ñaar ñooñu ci côté sécurité bi nga ma laaj ñun bu ñu tëddee suñu xel war naa mën a dal ba yandoor parce que ñoom lépp lu ñu saytu ba xam ne lii jaarul yoon bis bu ñu ko jébbalee justice ka fa nekk suñu père Ousmane Diagne kenn ku ne xam na parcours am ci magistrature bi kenn du ko manipuler xam-xamam ak xereñam ak parcours bu set boo xam ne nii ñëpp mën nañ ko ko témoigner léegi nag loolu day indiwaat xel mu dal boo xamante ni sénégalais bi d'abord moo war a amaat xel mu dal xam ne man nan laa war a taxawee ci sama biir réew ci jamono jii nga xam ni doon naa xeex nangam ak nangam ba am nangam ak nangam léegi kat comme jàppandal nañ ma lii ak lii ak lii damaa war a am comportement tel te loolu mooy changer habitude bu baaxul woon changer jikko ju baaxul woon te mami bul fàtte ni gis nga ñàkk kaaraange googu say moroomu réew say nattaango yeneen i réew mën nañ ci jaar pour di la déstabiliser politiquement wala économiquement yoo xam ni direct wala indirect lay doon te ñuy say ennemi parce que bul fàttaliku ni suñu wàllu koom-koom ci économie ay billets noirs baaxul day nërmel économie foo médicament foo drogue ak yu ni demee yooyu yëpp baaxul day nërmel économie mais est-ce que xam nga ndax baadoola du ko fi dugal yan borom doole ñoo koy gàddu di ko dugal kan moo nekk ci seen ginnaaw yoon wa ñuy jaar yëpp luñ ci jublu seen intention lan la xerañte gi nga xam ne nag suñu takk der yi ak ñi nga xam ne ñooy régime bi fi nekk en place directive yi nga xam ne teg nañ ko sur le plan sécuritaire day dal xel pour wane ni ñoom kat noppi nañ pour sécuriser askan wi sécuriser leen seen alal pour mën a dérouler politique bi nga xam ne moom la ñu proposé woon Sénégalais yi ba suñ ci àggee stabilité mooy mën a tax ñu am
li nga xam ne mooy réalisation yu concret yoo xamante ni nii su stabilité amul ak dal ak xel mu dal duñ ko mën a def moo tax sécurité damay jàpp ni moo jiitu te ñi ñu ko dénk seen xam-xam dafa jëm màcc ci wàll wi ñu def ci parcours bu am solo bi ci desit mooy quartier bu nekk faaw ñuy joxante loxo mam yi man fa ma dëkk xëy na ni ñu ko xamee woon ay rondement lañ ko daan waxee ronde du ñu doon ay takk der wa illa li nga xam ne Macky Sall indiloon nañu ko muy agence ASP yi ASP yi bu njëkk ñun bi ñuy gën a nekk xale li ñu xamoon mooy police municipale Abdou Diouf rajee woon ci lim bu takku ci ñoom police municipale boobu mam yi dañ doon nekk ci diggante ñoom police ak ñi nga xam ne ñooy municipalité bi moom ñoom lañ doon kii gën a jege askan wi pourquoi pas maam ASP yi agence sécurité proximité mais pourquoi ñu joué leen beneen rôle boo xam ne ñoom dañuy nekk diggante police ak population bi di veille ci quartier yi wala ci yeneen anam loolu dañ ci ñëwaat gën koo yaatal insha allah rabbi mu nekk jàngat bu am solo tey maam Khalifa ban jàngat nga am ci sécurité bi donte nag am na aada bu rafet boo xam ne dañ ko daan gis ci koñ yi muy que ni am na ñoo xam ne ay xale yu dañ doon porter volonté di toog ci bopp koñ yi di garder auto pour plus de sécurité donte état nag moo war a yor sécurité li nga xam ne moom moo di dëkkam mais aussi mu am benn élan de solidarité bi entre population bi aussi ak ni ñuy dëkkee tamit gën dafa gën. bu fekkee am na day bu fekkee jóge na fi war nañ ko fee mën a delloosiwaat ndax yaakaar naa ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk sécurité bi peut-être muy force de défense et de sécurité yi nekkul ñoom lépp ñoo ko mën a gérer am na ci loo xam ni duñ ko bàyyi lépp nguur mu gérer ko am na sécurité boo xamante ne bu fekkee sa gox la yow ak ña nga xam ña nga nekkal yéen a ko mën a gérer li nga xam ne moom mooy seen bopp loolu nag daf ciy bokk ngeen am benn discipline bi ngeen am benn booloo boobu bu fekkee amul am volonté bi bu fekkee amul forcément dafay sooxe bu baax a baax bu fekkee ku ci nekk da nga lijjanti wala ku ci nekk sa bopp ngay gérer ci même koñ boobu noonu pour sécurité mën fa am dafay xaw a jafe kon loolu yëpp nag dafay basé wu ci ñu defar jikko yi ca lay commencé surtout bu fekkee jikko yi defaruñu ko bu fekkee jikko yi yaakaar naa kenn mënta tolérer kenn comme tolérance bi nga xam ne yaakaar naa yaa ngi koy wax bu fekkee loolu amul sécurité moom ñi nga xamante ne ñoom ñooy nguur gi duñ ci mën dara quand même xanaa kay peut-être éclairage bi sax am na ci yenn koñ yoo xamante ne dañu fexe ñoom ba bu fekkee nguur accès gul ci ñoom wala ka nga xam ni moom moo habilité pour mën a leeral li nga xam ne mooy gox yi ñoom dinañu jéem a cotiser parce que man loolu dama ko gis yenn gox yoo xam ne ñoom fexe nañu ba cotiser ngir lan dëkk bi mën a leer loolu rek benn pas la pour lan seen fa nga xam ne fa la ñu nekk mën a am benn sécurité bi mais bu fekkee toujours am na ci loo xam da ngay xaar nguur mu ñëw amoo benn volonté bu fekkee ñëwul nga commencé casse dëkk bi amul sécurité booloo woo leen ngir lan mën a xeex insécurité yi nga xam ne mu ngi am ci koñ yi raxasoo leen defaroo leen jikko yi yéen ñëpp loolu forcément insécurité dafay bari ci li nga xamante moom mooy ci gox bi kon man mën naa wax ni am na ci loo xam ne da nga koy commencé ci yow ba pare balaa ngay dem ci nguur li nga ko mën a jàppale mooy déjà yow nga am sécurité yow ngeen mën a booloo léegi ñoom am na ci yenn aspect yoo xamante ne ñoom ñoo ko mën a gérer te yaakaar naa surtout moment bi sax nag daj yu bari ay gox yu bari yoo xam ni bu ñu musaan toll ci moment wu li nga xam moom mooy tabaski et autres daañu fexe ba am sécurité bu dëgër boo xam ni di rondé li nga xam moom mooy koñe max man loolu déjà def naa lu mel noonu ñu fi ñu dëkk déjà am na ci yenn moment yoo xam ne tabaski bu ñu fa musaan a fekk ñun ñëpp dañu fexe ba koñ boobu moom dañ ko sécuriser ba kenn du fa dugg ngir lan mën a jël xaru jàmbur yi nga xam ñoom ñoo fa nekk ñun ñooy xale amaana li ñu mën a tenir ak li ñu mën a def mag ñi duñu ko man kon ñun ñoo war a mën a jéem a booloo ba am sécurité ci tabaski nag la ñuy wax mais bu fekkee sécurité nañuy fexe ba ñëpp booloo ku ci nekk la nga gis nga xam ne lii mën a indi jéey nga mën ko signaler ba ku ci nekk mën ko bàyyi xel ñu àndandoo loolu jàpp naa ni moom moo mën a indi li nga xam moom mooy sécurité beneen aspect bi en tout cas du ma ci taxaw muy mbirum moto yeeg yu demee noonu ndax tamit ñoom di nga am ñoo xam ne da nga ciy waxtaan ak ñoom nekkul nag ñëpp ñoo jubadi ndax am na ñoo xam ne affaire daf leen di métti bu ñu waxee ni borom moto yi ñooy def lii te gaa am na ci borom moto yoo xamante ni tamit ñu indi insécurité ci la ñu bokk mais du ñëpp boo toogee di waxtaan ak ñoom nga koy xam kon te li dul yoon nag moom mooy borom moto yi quand même ñuy taxi di daw fii ci biir Dakar
di indi ay choc ak yu demee noonu loolu moom en tout cas ñeneen ñi mën nga leen a wax mais ñoom moom amul benn lay boo leen mën a tegal ba tax ñu daw li nga xamante ne moom mooy taxi et autres ñi kay mooy ñi nga xamante ne peut-être ay kii lañu yor livraison et autres mënoo koo bañ ci ñoom. li naan su amee ñuy liggéey am ñuy ras dépp. jeex na bu ñii di gàmm ñii di ras dépp kon nañu fexe de telle sorte que ñooñu nga xamante ne dañuy livrer ñu régulariser leen ba lépp mën a jaar yoon ñi nga xam ne dañu bëgg a ñëw pour di taxi ñu xool leen teg leen seen place. ndax xam na ba Dakar moom du dawalukaayu taxi ci surtout ci moto aussi. rawatina xat-xataay bi moo taxit accident yi du fi jógee voilà mu nekk jàngat bu am solo macha allah waaye nag keneen ki nga xam ne daf na ci jàngat bu am solo te ñu dalaloon ko ki suñu benn naataango dalaloon ko mooy imam Babacar Ndiaye moom tamit joxe na ci xalaatam ñu dem teewlu ko daal dellusiwaat ci jotaay bi. xam nga quelqu'un koo xamante ni dafa jël ay xale jëndal leen ay scooter ne ba pare wëlbatiku ne leen dee leen def gis ngeen fii benn waaye bu génn ci télé wala boobu bu génn ci réseaux sociaux yi yor jaaseem di dagg boppam ak n'importe quoi ñuy wane ni ñii dañ leen a jëndal ay scooter plus de 50 gox bu nekk Grand Yoff nga dem tasaare ko fa dem fi Grand Dakar tasaare yooñu tase nekk ay scooter yoo xamante ni dañ leen ko jox bu ñu xëyee di ci def course 2000 francs loola doyatu leen ñu waroon a yem ci loolu xam ne am nañ ci sutura mais dañuy xëy dolli ci di agressé loolu nag ñu ngi koy raxas ñu ngi koy raxas avec ministre de l'intérieur bi ñu ngi koy raxas dafa am loo xamante ni yàqu-yàqu 2000 la ba léegi Ousmane mënoo tëb ci juróomi fan wala une semaine nga réglé ko mais li ma biir te wóor ma ñu ngi ci yoon woo xamante ni yii dana dakk parce que ki ñu jox forces armées ki ñu jox ministre de l'intérieur ki ñu jox li nga sécurité daal d'une manière générale xam nañ mooy kan te xam nañ la ñuy def pour mën a maintenir nit ñi parce que yi fi dox dafa bëri conseil interministériel gis ngeen ko tey ñu ngi ci mbay mi suba ñu ngi feneen suba ñu ngi ci leneen gannaaw suba ñu ngi ci aj màkk gi donc yooyu dafa tase dossier yëpp dafa dalandoo ci kaw taabal ji pour ñu régler ndoo ko c'est tout un problème mais li ëpp solo nag gis nga tey déjà jox nañ leen kilifa dalay wérte wóor ni danañ leen kàttanal danañ leen dooleel ba nga xamante ni sécurité dana dellu si waat mais sécurité tamit kiy takk der wala kiy sol tenue mënu ko dajal il faut ñi ci gox yi ñu jóg parce que gox bu nekk ña fa dëkk ñooy taxaw ñun suñu jamono dañuy xool sax ni groupe yi nekk ci biir kër gi wala ci koñ bi njortu naa ni dañu doon dajaloo def 2 groupes groupe bii di veiller bëccëg bi groupe bii di veiller ci guddi bu weer bi dayee ñu dugg kër gu nekk kër yi joxe 3000 kër yi joxe 2000 kër yi joxe 1000 francs loolu yaa ngi participer ci sécurité gox bi te nit ku nekk Mame Ousmane Pape Ousmane wala Ngone ku mënti doon sa gox ba nga dëkk di fa yeewoo ngir sa njaboot ngir sa dëkkandoo yow yaay ki nga xamante ni yaa war a sàmm la nga xamante ni mooy environnement ba la ca des nag gendarme wala police xalangu daal soo bëggee dégg-dëgg xalangu dajul suuf te munta daj suuf kon foog population bi ni ñu jóge woon tey mbalit mi ak seetal Dakar wala seetal gox yi Ngoone kan la war amul ministère bu koy occupé joxuñu ko fi woon maire de Dakar joxuñu ko fi woon ci maire commune yi mais lu tax tey biñ ne Diomaye yàlla dogal na suba lay def prestation de serment mu ngi ma fekk bitim réew mais xale yi yëpp mobilisé wu jóg dugg ci gox yi tey mënatoo dox ba gis sax affiche u leader yi nga xamante ni dañ ko doon def ci suufu point yi sax dañ ko doon xoos donc yooyu dañ ko def ak suñu yittee bopp ak suñu yéene bopp kon loolu warul dakk waruñu ko arrêté parce que ñun ñoo mën a defar réew mi ñun ñoo mën a sécuriser suñu gox mais Pape Ousmane Ngor police du fa dugg Ngor gendarme du fa dugg te am na sécurité est-ce que sañ nga dem Ngor di xalaat naan dama fay sàcc wala dama fay agressé nit buñ ne laa niib dañ lay yóbbu ba ci géej gi ñu takk la brique ak Cambérène aussi sànni la ci biir géej gi nga dem fàtte nañ say mbir Ngor am na gendarmerie et alors kon foofu na mu mën a amee sécurité mais waxuma Ngor ak gendarmerie yu kenn xamul mais alentouru palais est-ce que da nga fa gis ni ministre de l'intérieur da nga fa gis ay agression waaw non amul kon donc ñun ñoo mën a dimbale suñu bopp parce que ñooy tabax suñu réew mu yàqu depuis 1960
ba egsi fii ñu egsi tey ñun ñoo ñi nga xamante ne dañ koy bale ga ñu yëkkati di ko raxas yemul ci rek ne dañuy bale ñi fi lekk ay milliards wala ñi fi lekk ay millions dafay yem ci tamit ñi nga xamante ni dañ dëkk ci gox bi di def luubu ñu jëflante kook ñoom. voilà mi ngi noonu mu nekk jàngat bu am solo bi nga xam ne kii di imam Babacar Ndiaye daal na koy def jëm ci sécurité bi nga xam ne war na mën a am ci gox yi mën a war a am fépp donte état moo war a sécuriser li nga xam ne moom moo di askanam ba